touchez pas à ce son. Ça c'est du toucher coulé. Vous touchez, vous coulez. Revelation, yeah. New millennium, revolution. Listen, askan bi do senkil lu tok ci ngor bi rek ciel people bi sek e bu len tipse li len fal wala di ngeen fi lay kaw def di len dal don fek ci sen dir yi ngeen don tek wa gal sen gis gis su mal sen fer ñent bi moy tal sen system di tal sen big ego yi ngeen jor di ko deme bay seto kan di ci la faro dundé rew me su be ku tatu len fute ku ba set wan len ci apollo gisatul beut set dal gi nek ci digu ndox mi bënd ñu gis ne muy tik ñuko warana job kem senegal ñepp ñepp jëm ñepp ci bëgg gën ñepp ngi sëngëm dina baax moñu ray ne ko ñepp xam tay daw dakk ren te won nga xam loolu du deñ milliards yi dëmb la tay ñu wax ci suba ñu fël jotna askan bi bekk pil comme comme bi sepp wal ku nekk jot sa lekk chill xelu wa xet dal yeug yeugu mbeg de mengi ni di so batu gal sen tu bi moy skizo régler les problèmes de transport pour notre pays qui passe. Deg dong lañu bëgg deg ci projet ya ci ties deug deug ñun ngeen bëgg deug duñu ray cup caisse bay leen goor gu job mais yeen lan ngeen bëgg ti andi nañ fi Dakar dem dik talati lampi talal tali lo leen di waxati deug la ga ku ñuy tam dem waro jégué yelu lire waye politiciens yépp duñu satch bu leen ko réer ci Sénégal ci yeen la xamé bom ak jabar état bokul ak royaume kon lu ci duggal dom ak jabar est ce que fi daxon te kenn waxuko kenn gis ko da ngeen yab sama goor gi motax lu leen neex tay sipiko mënuñu faté benn yoon suñu bato bi ngeen tuuxal mënuñu nopi fokk ñu wax té sen marto mënuñu xuxal xolal bato bobu na la wax lenn ndogalu yalla la soko mënona téré suux yow mi makala wacc ngeen fi camion baam sé délé ko déku sérri wax dëgg yalla sen jaaxum do nga ñi yobé musiba ndjéré khalif na la wax lenn ngor ku ne neexul da nga sé bokul bu ngi la woon ci ruq bokal la bu suba nga cool Senegal.